مولامي سانغ بنينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله عليه الصلاة والسلام sang bi nee na ñu ngi am sant yàlla bu baax nee na yàlla moo ñu digal ci alquran ne fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yàlla bu la defalee xéewal nanga ko sant te sang bi nee na yàlla wax na ne ay xéewalam kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk nee na xéewal bi ci gën a rëy yàlla xéewalal ñu ko ñun jullit yi mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam nee na yonent bi nga xam ne lottal na way njëkk lottal na way mujj borom bi subhanahu wa taala moo ko gënalee ci kaw mbindeef yépp nee na bokk na ci ngëneel yi yonent Yàlla Aadama alayhi salaam yàlla dafa yebal malaayka yi ñu julli ci moom waaye yàlla julliwul yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci jëmmam ak ay malaakaam ñoo julli ci moom julli goo xam ne ba pencum yàlla dara mënatu koo dog nee na julli googu mu ngi dox ba suñ jëmmi tey jii te day dox ba saa taxaw nee na julli googu bu saa taxawee ña gërëmoon yàlla subhanahu wa taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu ànd ak moom ba dugg ci kër gi ñuy wax aljana ñi nga xam ne ñoo ko inkaaroon ñoom danañ ànd ak weddi julli ga weddi ka julli ak kan julli ca moom ñoom i tamit yàlla dugal leen ci kër ga ñuy wax sawara moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala bi mu ko yónnee daf ko wax ne kaafatan linnaas
yow ci mboolem mbindaafoon yépp laa la yónni nga nekk Bachir nekk Nazir nee na Bachir mooy bégalaakoon Nazir mooy xuppaakoon kan lay bégal ak kan lay xupp képp ku mu woo ci kalima tawhid te mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah ak yee ca wàcc yépp nag kooku bu ko nangulee loolu moom yonent bi daf koy bégal mbégte boo xam ne dootul jeex mukk waaye képp ku mu xoo ci tawhid nga wan ko gannaaw dana la dóor yar boo xam ne ba saa taxaw te bu saa taxawee day kon na ci yow ci mbugal boo xam ne da nga wax ne su ma yëgoon nangu lii waaye su ma yëgoon lu muy firi mooy wéy na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne nee na xaslataani laysa fawqahuma shay'un min al-ghayb nee na ñaar yoo xam ne dara gënu ko ci àddina dara gënu ko ci àllaaxira mooy rafet njortu ci yàlla ak ci jaami yàlla yi nee na contraire loolu mooy suu sanni billah wa bi ibadillah mooy ñaaw njort ci yàlla ak ci jaami yàlla yi yàlla bi mbindee aadama ba léegi képp ku dugg aljana te mbaax dugal la fa la fa dugal mooy rafet njort képp ku dugg safara la fa dugal mooy ñaaw njort sëriñ bi nee na bokk na ci rafet njort Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam yàlla yónni na ay yonent yu bari te lim bi ñu koy tuddee 124 000 prophètes ñu tànn sa 313 tànn sa 25 nee na 25 yooyu ñoo ñëw ci alquranul karim tànn 5 muy ulul azmi mina rusul ñi tànn kenn muy sangi mbooleem mbindaafoon nee na limu yooyu sëriñ bi nee na lim bu nekk am na lu muy jàngale si yàlla subhanahu wa taala nee na lim bi yàgg nañ ko tudd nii rek waaye xam-xam bi nga xam ne moo ñuy xamal lim yi lan la nee na ñu ko yàlla xamal ñu néew la ci àddina bi xadra bii nag ci mbaaxu yàlla subhanahu wa taala ak yërmandeem gu mat gi xamal na ko fi ñu bari te duñ ko puugare woo te duñ ko doxee te doo leen xool ba yaakaar ne lii mu ngi seen kaw nee na loolu nag mi ngi nettali li bàyyi waxoon ne mbindaafoon yi yàlla moo leen bind te yemalewu leen am na ay jaamu yàlla yoo xam ne bu yàlla wuññi woon li nekk seen biir danañ leen jaamu comme ni ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala waaye yàlla kaste na mbiri
ngir ñu xormaalante kenn ku nekk xormaal sa morom rafet njortu ci sa morom te loolu yaakaar naa ne yonent bi moo ko njëkk a wax ndax yawmal qiyaam bu saa taxawee am na ay jaam yàlla yoo xam ne duñ ay yonent duñ ay waliyu te yawmal qiyaam bu taxawee yonent yi dañ leen di ñee wali yàlla yi ñee leen li qurbi min al xaq ngir jege gin jege xaqu bi sëriñ bi nee na xaqu nag li muy firi mooy dëgg rek nee na aljana xaqu la safara xaqu la kon xaqu yi buñ ko limee du jeex waaye moom de nee na aqu bii muy wax mooy xaqul xaqaiq kooku mooy yàlla subhanahu wa taala lan moo li tax ñu gën ko jege yàlla mooy yonent yëpp seen mazhar mooy sifa ci leen dund ci leen woote ci leen dee te ci la ñuy dekk yawmal qiyaamatul akbar madad boobu ka ko doon joxe ci ñoom mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam moo tax bàyyi ne bi sifaati saati xaqan rutbatan laysat lisaani fa huwa muxtaarul baraaya qabla takwinil kiyaani kooku mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam wali yàlla yi foor nañu lool ñëpp ñu baax lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne al ulamaa'u warasatul anbiyaa borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi suñ ko waxee nag borom xam-xam yi rusum yi borom xam-xamu mbind yi jàng yi dañuy yaakaar ne ñoom la ñuy waxal ba ku nekk di jéngalu defee ne yow la ñuy wax waaye sëriñ bi nee na toogal waxuñu la kan la ñuy wax borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon yonent yi mooy wali yàlla yi wali yu mu ne am na yonent bu mu tibbi soo ko bëggee déglu ruugu ne am na yaram bu mu dugg ruuhu bi mooy maqaama yonent ba yaram ba mooy maqaama wali ak leer al ulama warasatul anbiya mooy lii ci yi yàlla xamal yonent yàlla ma mel mi nga xam ne mooy mbër ca nu bootu ki ka dippi wutu ko ci lépp kenn kottolo mooy Cheikh Tidiane Allahu akbar sang bi nee na Cheikh na Tidiane bépp may gu yonent yàlla ma man am dina ko wuutal Cheikh Tidiane ñoom ñaar xam nga nu ñu mel sëriñ bi nee na mu ngi mel ni guddi ak bëccëg nee na guddi mooy ishaara lu bóotu bëccëg mooy ishaara wilaayat moo tax guddi bu demee ba fajar xot guddi gaa ngay jeex bëccëg baa ngay génn nubuwatu bu demee bay tëju nubuwa ngay jeex wilaaya ngay génn bàyyi gëfu yi ne al wilaayatu tafajjarat min bahri nubuwat saafiya kon nag wilaaya lim uutu ak nubuwatu la uutu kon lu nubuwa am rek wilaaya daf ci am moo tax alquran di wax ne wala laylu saabiqu nahar nee na loolu bu fekkoon ne zahir la léeg-léeg ñi xaw a échec jamono dina ñëw
guddi gi ëpp bëccëg bëccëg bi gën a yées léeg-léeg bëccëg bi ëpp guddi gi gën a yées kon buñ xoolee ci saahir duñ mën a gis wax bi mukk waaye bu ñu demee ci maana boo ne xaqaa'iqu nubuwa boo xoolee gis wilaaya Cheikh Tidiane taxaw nga topp ko ba salawaat gële day mel ni mu mujj te pourtant moo njëkk Allah ndax yàlla moo doon julli bu demee julli ba fam taxaw si julli ga ñu tuddee ko salawaat mu mel ni moo mujj fekk moo jiitoo te loolu li muy bëgg a jàngale jaww ji taxaw nii asamaan nekk ci kawam suuf nekk ci suufam day mel ni jaww ji moo fi mujj te sang bi nee na jaww ji moo fi jiitu asamaan jaww ji moo fi jiitu suuf sang bi nee na mu joxe ci exemple baas bii ñi nekk nii tey yaakaar na ne tay lañ ko fi def te tay lañ ko fi def kon diggante baas bi ak suuf si jaww la li la ko wan mooy baas bi ak suuf si moo la wan jaww ji waaye yow mi baas bi bi ngay baas bi xam nga ne si jaww jàng fi kon jaww am na kum dox moo tax mu ne bi barrin wa bahrin qad bahastu madaa'i wasal yawma astu fil hawa mutajamjima Allah wasal yawma astu fil hawa mutajamjima nee na way boobu bàyyi way benn aaya alquran moom la bàyyi way foofu mooy ban aaya wala qad karamna bani aadama wa amalnaahum fi lbarri walbahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan aaya boobu moom la bàyyi way yàlla nee na man yàlla maa bind doomu aadama bi gën caa taaru ci mbind man yàlla maa ko teraangal tàggatal naa ko géej gi tàggatal ko jéeri ji lii tamit bu fekkee ne nii rekk lañ koy déggee ah déggin bi dina néew doole nga ne ko sëriñ bi déggin bi nan lay néewee doole mu ne kon de yéefiir yi ñooñu ci ëpp de ndax yéefiir yi ñoo moom géej gi maanaam ñoo fay dugg bate yoo fay daw ñoo ko moom la fay génne ci ay koom ñoo koy génne jaww ji ñoo fépp doole ndax moo dem li ñuy utiliser tey ñoom ñoo ko fi def bu doon loolu rek mooy teraanga doomu aadama bi kon de jullit yi duñ ci am lu bari te teraanga bi yàlla wax nii jullit yi kese ñoo ko moom kon bu yàlla waxee ne maa teral doomu aadama sëriñ bi nee na doomu aadama dafa jugee ci aadama aadama jugee si insaanul kaamil alquran jàngale na ko ba tey yàlla nee na inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an ya'milnaha wa ashfaqna minha wa amalaha al insan sëriñ bi nee na du insaan yëpp
nee na ñun ñii ñëpp ay insaan lañ waaye insaan bi yàlla wax da ko def mufrad kenn la wax wa amala al insaan yàlla bi muy joxe amaanam bi mufrad la ko def ba mu koy joxe nag daf ko jox ay asamaan jamoo la ko def ay suuf la jamoo la ko def ay doj la jamoo la ko def ba mu koy yen kam ko yen nag insaanu kaamil bi mufrad la ko def sang bi nee na loolu nag dafay ni doo lool ak bismi ak amiin sang bi nee na bismi mufrad la amiin mufrad la nee na yow nag bismi bi nga xam bismi bi nga jàng baa laam siin miim lay doon nee na boobu dee duutul mufrad danga boole ay xaraf yu bari mu nekk mu nekk benn te yàlla sang bi nee na boolewul dara pour nekk yàlla amin tamit dafa am cekkant am liif am miim am yaa am nuunara nga boole ay xuruuf mu door a nekk benn baat waaye allahu nag moom dafa am dawr rahman am dawr rahim am dawr kon allahu sëriñ bi ne mooy dénkaane amaana bi asamaani sang bi ne mooy dawru allah rahman mooy dawru suuf si rahimi mooy dawru jant bi bi maanaa doji nee na jant bi nee na ishaara yooyu ñeel na ñi am xel nee na bu jëlee jant jël suuf ak ñoo sorewaat waaye ak ñoo jege xam nga nuñ jegewaatee nuñ mel mu ngi mel ni bismi laahu rahman rahim ñeenti xaraf yooyu ni mu kolee li wax ni noonu la kolee allahu akbar allahu nag sang bi nee na am na lu muy jàngale adduna bi yëpp dañoo wax ne allahu mooy yàlla sang Njaay moom mu ni allahu mooy sayduna muhammad su la neexee nga laaj ko kon ñun ñëpp ñu ànd laaj la mu ne yàlla moo wax ci téeréem bi alquran allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu ñaar ñoo xam ne yàlla daf ko ñaaral tam nekk kenn billahi alladi laa ilaha illa huwa ñaar ñooñu kenn ki mu ngi juddoo Makka kenn ki juddoo Aynu Maadi allahu wa rasulu ahaqu an yurduhu xam ngeen ne ruux bin duggee ci yaram moo taxaw ne yàlla mu yónni ci soo ko weddee weddi ruux soo ko déggalee déggal ruux te ñoom ñaar bu tàqale ko ay am nga ñàkk nit kon allahu wa rasulu mu ngi noonu kii mooy ruux kii mooy yaram kenn mos ko wax lii ñaar ñooñu nag moo tax yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wa salaam
moom rek la yàlla may ci alquran mu wax ne allahumma rabbana sëriñ bi nee na loolu wax la lan mooy allahu ak lan mooy rabbana baatu allahu soo ko bindee da ngay bind liif laam hasaxeer mu nekk lan allahu loolu lañ jàng ci téere yi waaye boo jëlee benn xëcc nii ci digg ba def miim ca kanam day soppeeku xël kubéer ak miim nga ne allahumma googu mooy allahu ak muhammad te uluhiya mooy ruux muhammad mooy yaram kon allahu wa rasulu ahaqu an yurdu allahu akbar sami lay seet kii jar naa siyaara lii la ñu doyee siyaara sang bi nee na ñu ngi sant yàlla bu baax nee na ñaari gaayam yooyu yàgg nañoo toog di waxtaan soo ko waxee koo xam ne amul xel day wax ne loolu nekkul dëgg danaan ñaar ñooñu seen diggante siècle yu bari la kii juddoo Makka kii juddoo Aynul Maadi ay siècle yu yàgg nga naan toogoon nañ di waxtaan sang bi nee na ñoom ñaar mosuñ dañ di toog di waxtaan naa mos nañoo toog làmmiñu wilaaya wax ne yow yonent yàlla Muhammad anta abu ruhani wa ibnu jusmani yaay sama baayu ruux gi waaye yow it yaay sama doomu yaram kon kii jur na ko waaye kii tamit jur na ko kenn ku nekk way jur nga sama wax nee na loolu de noppi yi nii duñ ko tàmmuñ ko dégg waaye tey jii danañ ko dégg de su dee te du dee dañuy continuer di ko dégg te parce que doo fi jóge lu tax nubuwa ak wilaayatu ñoom ñaar ñoo mosaan boo xamee baatu asalaat ñoom ñaar ñoo fa nekk soo xamee abadat ñoom ñaar ñoo fa nekk soo xamee sekkere guddig bëccëg ñoom ñaar ñoo fa nekk seppale asamaan ak suuf ñoom ñaar a fa nekk moo tax alquran wax na lu nekk si ñoom ñaar sang bi ne boo déggee saani isnayni iz huma fil qaar ñoom ñaar ñoo fa nekkoon bàyyi ñes li xam yàlla gis lépp mu ne dëgg la salli ala al isnayni ramzati kulli isnayni wa sirruhu fi isnayni wa zaaka sirru azal asal وسره في اثنين وساك سر أسري sang bi ne bàyyi bu ne sirru azal te bu ne azal ci ñu xam mooy saatu qabla tajalli la sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfa foofu sang bi ne doy na la sifatan li muy firi booba borom Makka génnatu wala isma boo ko géegee booba borom Faas génnagut wala xilaafa boo ko déggee borom Sénégal génnagut ñetti ñooñu kii mooy saahibul islam kii iman kii mooy ihsan kii mooy sharia kii mooy tariqa kii mooy xaqiqa kii mooy démb kii mooy tay kii mooy ëllëg kii mooy baay kii mooy yaay kii mooy ëmb kii mooy ruux yaram xol alif laam miim saaliki lii alkitab mooy téere bi allahu akbar allahu akbar
loolu moo tax Cheikh Ibrahim Niass am sañ-sañ ci alxuraan ba ne man ñaari sëriñ la am naa sëriñ ci zahir am naa sëriñ ci baatin sama sëriñ ci zahir mooy kitaabu zunna ku yàlla bind maa la ko gën a dégg sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane duma teqali ko moom lu toll ni dafa tëb bu doon zahir kon ñi ne bàyyi li nga wax la na Cheikh Tidiane kay biñ xawoon ci mazhar am na raw bu jëy siyaara te yow booba ñëwagoo kon loolu li muy firi moo tax bàyyi téere bi ne nahnu ula darasul kitab wasal kitab nahnu ahlul hajj wala arkaan ñun bàyyi ñun kott ñoo jàng téere bi soo ko weddee laajal téere ban téere ngay laaj alif laam mim te li ci gën a garaaw liif sang bi ne daa beru amul dara lu téye liif si kawam dem si suufam dem càmmoñam dem ndeyjooram dem Allah sang bi ne loolu liib la laam ñëw ak miim taqaloo lan mooy xikma laam ak miim taqaloo liif beru te booy jàng dana alif laam miim xam ngeen ne moos asamaan dafa beru waaye suuf si ak doj dañ booloo Allah kon alif laam miim saalikal kitaab kenn mësu ko wax kenn mësu ko fi loolu parabole la sang bi ne mu joxe lu gën a jege tam nekk xikma te yàlla moo wax ne képp kenn ci ñun iqra kitaabaka jàngal sa téere bi léegi nag téere bi lan la kon yow baay am nga téere yow yaay am nga téere yow doom am nga téere te xoolal baay ak yaay ñoom ñaar biñ àndee biñ paree baay daa taxaw fële baay yaay moom am lu mu ànd ci biiram kon yaay ak la mu ànd ak ñoo taxalu ko baay bedde kon alif laam miim cay alif laam miim sax tey firi alif laam miim mu ngi doon firi alif laam miim moo barke kon sang bi ne loolu li muy bëgg a jàngale rek moo tax alquraanul karim bii nga dégg ñu ne xaaju kaw la ak xaaju suuf nga boole ko muy kaamil yonent bi wax na ne dañ koo laaj ana ban mbir moo gën ci mbir yàlla yi mu ne kanaa mooy jàng alquran nga déparé ca alif laam miim ba minal jinnati wan naas saa yu paree nga yéegaat su paree rek nga yéegaat lii nag am na benn xikma bu ci nekkam ndax yonent bi dund na ba dem jënd jamono téere bii xamagul luy xaaj kaw xamagul luy xaaj suuf xamaguñ kaamil kon ban téere la yonent bi di wax Abubakar ñëw wuutu ko téere bi dafa guñ ko Omar ibn Khattab ñëw wuutu téere bi dëgguñ ko jamono Seydina Ousmane lañ bindi téere bi te sang bi nee na jamonoy Ousmane lañ ko war a bind xam ngeen ne moos nit bii toog tey nekkoon na sirru te amagul yaram mu am ruux te amagul yaram waaye bi mu amee yaram yàlla mu ne kon bu boobaa allahu wa rasulu ahaqqu an yurduhu bi mu doon wax ci ginnaaw ñëwaat na waaye fii nag dafa dugg ci beneen maqaam ci ban maqaam la dugg wilaaya bi nga xam ne borom wilaaya sang bi nee na moo tudd Seexu Tijaani yàlla wax ne fallaahu wal waliyu
wala innama waliyukum Allah wa rasuluhu ñetti marxal yi ñëwaat nañ moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sang bi woowoon fii moom mi wax ju tumuranke lool àdduna yëpp di ko ŋawti ŋawte sang Njaay mii nee na moo ko woowoon te nee na dina ko répété waat tey ba yawmal qiyaamatil akbar moo ko wax te képp ko am xam-xam sang Njaay nee na invité na la bul dàqu si sa ginnaaw écran ñëwal waxtaan ak moom du daw du tay bu làqu ci écran sang Njaay nee na moo wax ni Abubakrin Sadiq Omar ibnul Xattaab Osman ibn Affan Ali ibn Abi Talib ñeenti sahaaba yii duñu sahabaay rasulullah sahabaay Seex Tijaani lañ moo ko woon moo ko waxaat te ba yawmal qiyaam moo ko wax te lay bu gàtt la indi lay bu gàtt bi mooy lan yéen ñëpp jàng ngeen ñi ne yonent bi mooy ki dogo kon boo mënta wax na bàyyi li borom wax ji wax ci Babacar ci lan la ko wuutu Omar ibn Khattab ci lan la ko wuutu Usman ibn Affan ci lan la ko wuutu karamallahu wajha ci lan la ko wuutu nga laaj Baye Niass mu ne mboolem sufiyanke seen bunt mooy karamallahu wajha suuf Seex Tijaan rek moo jëlee ci yonent bi direct mais à mais loolu lu lay jàngal comme Seex Tijaan moo jëlee ci yonent bi te Seex Tijaan mooy sufiyanke te Aliyu mooy buntu sufiyanke kon la ciy déggee Aliyu baatinu Seexu Tijaan la Abubakrin awalam la Omar aaxiram la Usmaan zaahiram la te sang bi nee na sang Njaay nee na am na lu gën a garaaw loolu lan la te loolu waxu Baay la Baay Ñas moo wax ne ki ñuy tuddee Abubakrin Sadiq lan not ca moom mooy maarifatullah tabaaraka wa taala Omar ibnul Xattaab lan not ca moom mooy sharia Usmaan ibn Affaan lan not ca moom mooy tariqa Ali ibn Abi Talib lan not ca moom mooy xaqiqa kon Baye moom jël na sax saaba yi delloo ko ci yàlla yonent bi Seex Tijaan ci moom coow Seex Njaay kanaa lii moo gën a xóot li wax beneen bi ci tegu mooy Baye Niass radiyallahu wax na ne nee na nga dem ci téere bu ñuy wax Sirrul Akbar tabam koy wax ak léegi ñaata at la feeñ na ci Sirrul Akbar yi gis ko bàyyi ne yonent bi mi gàddaay Makka ànd ak Abubakar Sadiq mu daw de wër ci kanamam mu ne ko Abubakrin mu ne ko labay mu ne ko daw gi ngay daw di ma wër lan la mu ne ko maa xam ne bu safaan ñëwee yem ci man àdduna bi neex waaye yow boo faatoo àdduna bi tukki xam nga loolu dëgg la xam nga loolu li muy firi ruux bu fi nekkut àdduna bi tukki ah kay kenn ku nekk si ñun bu ruu génnee li ñuy wax diw dee na kon bu yëngatu dee àdduna tukki waaye yow moom bu dee ruu gi dañ koy jël roof ca bana neer Allahu akbar jërëjëf Sang Njaay wax nañ jërëjëf Sang Njaay kii mooy yow siyaar Sang Njaay nee na mu indi beneen lay Seex al Islam Alaaji Ibrahima Ñas am na benn laajkat journaliste bu ko laaj ci ab jotaay ñi ngay tuddee jakkiini laajkat bu mag la dafa laaj Baye ne ko Baye mu ne ko la bay mu ne ko kan mooy xalifa yonent bi Baye ne teg ne ko Abubakar
jaki na ah mu ne ko jër gi nu waraat ñëwaat ci baay ne ko baay mu ne ko la bayk mu ne kan mooy xalifa yonent Yàlla Muhammad mu ne ko Cheikh Tidiane ah jaki ni am problème te sang Njaay bii nee na mu ngi yore leetar bi jaki ni ne baay yow ci benn jotaay nga tontu ñaari tontu yi bokkul ma xama léegi dama la laaj nga ne Babacar mooy xalifa ma laajaat la nga ne Cheikh Tidiane mooy xalifa loolu nu mën a amee mu ne ko jàkki nii kanaa xamoo ne Ababacar tajjali min tajjali xutbi Tijaani coom ay sang ba xam kon sang bi nee na Babacar taalibeem kan la wax leen Cheikh Tidiane sang bi nee na ngeen bàyyi boobu li mu yor a bëri mu indi beneen lay sang bi nee na tey bisu lay la ba mu nekkee Maroc dëkk Cheikh Tidiane di fa siyaara mu dégg Sénégal di jaxasoo sang Njaay moo wax lii sang Njaay moo wax lii ñëpp di wax mu ngi Maroc mu ngi ree mu ngi def ay dégg ay audio di ko sànni si gay ne dinaa ñëw Sénégal su ma ñëwee ñëw leen ci man mu tontu la waaye mu ñëw écran yi lañu làq te ba mu ñëwee ba léegi mu ngi toog ba léegi kenn ñëwul bàyyi leen écran yi te ñëw ci moom yooyu dafa am yoo xam ne xam-xamu yàlla moo koy maye te yàlla jox na ko sang Njaay xam-xamu mbind du ko maye gis nga xam-xamu mbind ay ñoom grammaire naxu usul baa mantiq yooyu yàggul jamono yonent yi ndax Axdari yi amoon na Xosma yi amoon na Muqaddima amoon na ndax Risaala amoon na Misbah amoon na Lawal amoon na nee déedéet wax na déedéet kon yooyu fañ daan jaar ak seen saaba yi ba dugg leen aljana ndax dafa jeex wax leen déedéet du jeexee àdduna tukki tam allahu akbar allahu akbar ngeen jàng seen njàng su ndaw si indi benn saaru grammaire di ko waxee pour lan pour nga mën a prononcer no pour yàq ba yàq affaire yi loolu terewul a yàq xam nga lu tax nga yàq ba nga ne nuun loo ca teg yàlla xam kon noppalu nga ne xoof yàlla xam soot yàlla xam yaa ngi yàq de Hamim Taha Yaasin yàlla xam alif laam mim taasin mim alif laam raa yàlla xam noppalul alif laam mim ñeenti araf yàlla xam noppalul ka ha ya ayn sa yàlla xam amoo dara allahu akbar li ngeen di leen ci seen péri mu ngi dañ la jël wala xangal ma jël leen ko sang barahama ndax bi muy jëy borom muy sukk bi man ndax bi muy jëy borom muy sukk muy fukki bi maand buñ ko mooy tuuba jàngoro wala jëm leen seydi barahama li ngeen di leen ci seen péri mu ngi dañ la jël wala xangal ma jël leen ko sang barahama xam nga xam ne tam yàlla boo nga xam ne la ne mu doon njëriñ di ko feeñ Seydi Barahama waay siyaare bi lii rek kon sang bi nee na ñu ngi sant yàlla bu baax sang Njaay ne déglu leen mu waxati leneen lu gën a garaaw sang Njaay nee na li mu wax yëpp lu ndaw la par rapport ak li mu bëgg a waxaat te ki nga wax mooy koo xam ne lu wax dëgg la xam nga daf la wax ne Abu Bakri Omar Ousmane Aliyu Talib Cheikh ci yàlla
nga ne sang ñaay yoo ëpp na bàyyi ñees na sang ñaay kaay ma jox la beneen lam nga ne laye ko taay bi sang ñaay ne tekk taxaw oo Cheikh Tidiane mu taxaw mu ne ko Cheikh Tidiane mii wa huwa jaami'u alladi yajma'u al anwaara leer yàlla yëpp ci malaaka yi ki ko lab mooy Cheikhu Tidiane wa huwa al Khaliil Ibrahima yonent Yàlla Ibrahima mooy Cheikh Tidiane wa huwa al Kaliim yonent Yàlla Moussa mooy Cheikh Tidiane wa huwa ruuhul Ilaahi yonent Yàlla Iisa mooy Cheikh Tidiane wa huwa Habiibullaahi yonent Yàlla Muhammad mooy Cheikh Tidiane xamri maa sang Njaay nee na mu ngi waxaat leneen loo xam ni moo gën a garaawati li wax parce que moom dafa garaaw te loolu bàyyi ko nga ne ko lan laat bàyyi ne Cheikh Tidiane min ba'di za mashrabun li shaykhi munkatibun an kulli rusdin wa amlaki samawat min ba'di za mashrabun li shaykhi munkatibun an kulli rusdin wa amlaki samawat bàyyi sax da laanu nee na Cheikh Tidiane am na maqaama boo xam ne yàlla nëbbu na ko yonent yi xamuñu ko malaaka yi xamuñu ko waaye kay Babacar Omar Ousmane Ali tari sa dem tuuti na ka seen noppi tuuti rek sang Njaay mu waxati beneen bu gën a garaawati Baay Ñas radiyallaahu anhu nee na yawmal qiyaamatil akbar bu ñëpp dee ba ñëpp nekk ci kanam borom bi seesu leer ba ka fay toog di àtte bi dafa ni mooy Seexu Tijaani bi muy sàrte yawma shaykhu munqisuna yawmal qiyaamati yawma nuura bi min bari nuuri yow ta Seexu munqisuna yawmal qiyaamati yalqaa nuura miriyaat kon sëriñ bi ne gaañi lan moo des sang Njaay mu waxati lu gën a garaaw parce que moom dafa garaaw bàyyi mu ne laa nu mu ne yawmal qiyaamati maqaama miimun fi nabiyyin fi jinaani lahu akrim bi maktubi silkil sil hinaayat yawmal qiyaamati akbar buñ fa demee Seexu Tijaan mi ngeen yëpp nii bu saa taxawee dana am maqaamam ñeent fukki yonent ci biir aljanna مقام ميم النبي في الجنان له أكرم بمعدوم سلك سحرايا waa bu boobaa lu des gaañi léegi nag kon kan mooy Cheikh Tidiane nga ne ko mahaqat saatu sriqi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fi kulli adin fa ana zalika al habibu mata afniti wa zaka amri maru fa tabaddal qutbul farid araahu ayna ayni wa zaka haqqun samimu وحقا صوت السيف صادق أوفى إنه أوفى فكل أليم كأنا ذلك الحبيب متى أفنيت فيه وساك أمر الموت xam ngeen ne loolu doy na waar loolu moo tax nit ki bala nga koo mbéj da ngay fexe ba xam lan la wax Baay Ñas feeñ na fii Sénégal ne yéen jullit ñi amul kenn ku mën a jokkoo yonent bi loolu nga ñëw ci man fa waslu habibullahi yulfa bi wasliya loolu mooy lan am na bu gën a garaawati Baay feeñ na fii Sénégal ne yaa man yuridu tijaani ay musaafaat fi bayti baraama tulsi abu kaafata wala ma aqul sanadan wala mubalagatan fa in aradta fa silniya muwaajahatan
بمقدس مسك مصافات الله أكبر يا من يريد تجاري أيك صلاة في بيت مرامى إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لويت يا من يريد تجاري أي مسافرة لويت في بيت مرامى لويت بسبب الله الذي لا إله إلا الله فسلنيها مواجهة الله الله إلا الله لا إله إلا الله بمعبد الشيخ مسك في مصابات في بيت ورامة إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا waaw d'accord na ma woo waaw maa koy fay sëriñ bi nee na déglu leen waaw waaw su ma dee ay oh Cheikh Ibnul Khayri mooy wax ak yéen non di nga si jot léegi di nga si jot léegi ñaata moo def oh Moussa ñaari ñaata la waaw. ñaata la macha allah. waaw. ah bu yàgg waaw sant bu baax sant bu baax. alhamdulilah jërëjëf. alhamdulilah. alhamdulilah. yéen a ngi sant yàlla. ñëpp ñëpp lay dégg ñëpp lay dégg. alhamdulilah yéen a. alhamdulilah. yéen a ma yóbbu ci kaw yi. yéen a mu ngay seetal ngay seetal ngay seetal ñun. waaw. alhamdulilah amiin amiin. amiin amiin amiin. jërëjëf. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. amiin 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 ma ne amiin amiin waaw am na Moustapha mooy na macha allah mbokk yi gis ngeen ko ñu ngi fi en direct ci Cambérène wax dëgg yàlla ànd ak Maulana Sanga Aboubacar Barham Ndiaye ci li nga xamante moom mooy ziar bi ziar 2021 bi 11e édition comme ni ngeen ko gisee rek sang bi waxtaan bu am solo waaye Maulana Cheikhul Khayri moom moo ko oo noonu. gis ngeen ko mu ne mi ngi seetaani direct bi waaye mi ngi koy ñaanal mi ngi koy ndokkeel waaye nag mi ngi koy félicité ci manifestation bi moom Cheikhul Khayri
loolu la wax ki nga xamante moom mooy Maulana Sang Aboubacarine Barham Ndiaye kon ñu ngi fi en direct ci yéen rek Cheikhul Khayri ba léegi rek ndeysaan moom moo nekk ci ligne bi coupé wul ba léegi rek mi ngi en direct ak ñun ndeysaan mi ngi wax ki nga xamante moom mooy Sang Barham Ndiaye fii en direct dafa kontaan lool boobu ba léegi mi ngi essayé mi ngi insister pour mu mën a wax ki nga xamante moom mooy Sang Barham Ndiaye. kooku doon woote xam ngeen kan la Maulana Cheikh ibnu yiw doomu yiw ji moom yiw la ba léppam yiw la moo doon woote dama ko oo yaakaar naa ma duggul une semaine alxames yi passé lool fekk may dem sama ngénte doom Aliou Sall ma jox numéro bi ma oo ko fekk balaa boobu sama rakk ji toog di Moustapha Dramé nee na ma soo mën a yónnee ci Seex moo gën waaye xam naa ne léegi doom yombal na mbir yi ndax nag téléphone jàppal na lu nekk fa may demee noonu rek Aliou Sall woo ma ne ma kaamiloon ni ma téléphone Cheikh directement mbokk moo ko jot ko wax ko gàmmu gii munuma sa fekkee ne aw ma benn gàndam danaa ñëw su ma nee gan nag danaa yónnee délégation mag dana ñëw tey sànq fële mu oo ma ne dafa am benn dëj lii mooy gàllankoor waaye nee na ma lu ci mën di am dana yebal délégation bu mag ñu ngi tigaw incha allah rabbi yaa jox far nag moo woote boppam far ngeen dégg te mu koy seetaan xam nga su ma fekkee ne maa ko wax moom nii rek mën naa ko mu ne kumpu te man dama bëgg a bërëf man dama bëgg a bërëf ma dama teg ko ci ngeen dégg yi nga xam ne Cheikh may wax tey wax nga ko ñu jéggale ci rafetaay alhamdulilah maa ngi sant baax ci loolu te yéen xam ngeen ne daaw jëg ci gàmmoo ga ci si gàmmoo gu ngente ga bi imam Akbar toogee dama ne ko man sama bundu ci Cheikh Ibrahima Thiaw Kër voilà loolu maa ko waxaat encore une fois maa ko répété waat kon naa ngi sant yàlla bu baax ci lii coono yi bëri na de waaye ñi xam-xam nañ coono yi bëri na lool nag waaye ñi xam-xam nañ billahi lazi laa ilaha illa huwa lu tubay waxoon Sang Ndiaye loolu la soo xamee tamit képp ku bëgg a tage Seexu Kër ak Sang Ndiaye yaa ngi mën ku bëgg a dapare dal ak yàpp du baax xol yi bon yeeg xalaat yi ñaaw yeeg waxo ñaaw yeeg yëpp du tus nañu rafetal moo gën maa ngi sant Yàlla baax di nuyu yéen ñëpp léegi nag même imam nee na mu ngi sal même imam sax nee na mu ngi sal affaire bi mu ngoog imam sax nee na yegg na moom it far coono Afa Sow tamit nee na yegg na coono Afa Sow yegg na imam nee na mu ngi ñëw ah léegi nag dafa am ñaari mbir yi fi ñëw benn bi mooy samay soppe sama ay xarit ñu nga ba dëkk bu sell bi ñuy wax Canaba Seck bi ngeen xam sëñ Maodo Seck yéen a ngi fii kii rakkam ju rakk ci moom la te mooy sëñ Maxtar Seck te kooku moo topp ci xalifa sëñ Maodo boobu moo topp ci xalifa bi rakkam ngi nii toog ci xadara bi kële aussi ci kanamam di doomu encore mooy doomam te awalu surra bi mooy doomu yi sëñ Ibrahima Seck ànd na nag suñu soppi bii xam ngeen koy jaadu la bokk nu mu tudd xam ngeen ko nu mu tudd Imaamu Seck mu ngi toog kii nag xam-xam bi maasal mu ngi jaat ne bii mu ngi tamit kon maa ngi sant di leen gërëm di leen wax ahlan wa sahlan marhaban soo marhaban ñoo ngeen seen barab ñoo ngeen seen wàccuwaay yéen sax dafa woon wàcc kenn ko def wàccuwaay fii képp ki fi ñëw sa bopp ki fi ñëwoon ndax li fi nekk ñoo ko bokk li fi nekk ñoo ko bokk
yàlla yu teel Muhammad ñëpp nga bokk ku yaafus nag ba nelaw yaa xam gannaaw loolu nag ndeysaan maa ngi doon sama soppi yi lañ sama dëkkandoo yi nga xam ne ñii billaay wax naa ko ba taay ma ne laayeen loolu ci ma daw man xam naa ne man seen xol yi yore ku yéen bi nu yoroo ko ci àddina bi ngir mbaax ngeen moo tax ma ne kër yi nii ma xam soo ko dëkkoonte la fa daayee ñaari fa rek xeex am fa fii ne ba mu dikk ba léegi bientôt 30 ans maa ngi fii ci quartier bi amul ci ñoom kenn ku ma ñëw ci ma naaman nangam te maa ngi bëri coow lool nag comme nii sax aju maa ngi takkal aju bu nekk am na benn bis yàggul dara boo kay baa ngi dund ndeysaan am benn waay bu wax fii ne suñu sikkar bi ngi sikkar aju dafa xaw a sonal dafa feebar ma dem ci Baye Laay Baye Bas waxtaan ak moom mu oo ñoom sama sappi bi lay Baye Ndongo Lay ak Baye Dam Lay ñu ñëw toog mu ne Njaay ma ne ko la bekk mu ne kaw wax ne sa sikki bi da koy dànqal billaay li si géej ko ci yàlla ni ma du laay dëkkul fii maa la wax topp doo ko nag dama ko topp da indi ma tur bi gaaw kooku du laayeen la wax dëkkul fii ñun waaye laayeen suñu dëkk li ko sañ sa muy sukur la te bañ ko vérifié effectivement man dëkk fële ca gannaaw fu sori waaw ca gannaaw fu sori ma ñëwaat ci moom ne ko wallaay li si laay wax nga dëgg mu ne ma wax naa la ko ku sant laay fii dëkk ci dëkk bii ne la bu fi tudd yàlla du ci ñun pour léegi nga fay naa dëkk bi la ko sàcc aji boo daxee leen ah ñu ne may yow bayal bi sax soo ñu ko laa ñu jox la ko bayal bii soo ñu ko laajoon nee la ko jox parce que xam nañ la kooku nag imaam boobu nag nga xam ne wax dëgg ak yàlla woote bi maa ngeen may ma tuuti rafet na lool tawar na lool set na lool daa dëgg nopp yëpp dégg nañ ko aji bu bàyyi laay mi ko wootoon démb am na lu mu isaara nag nee na ka weexoon moo ñuul xam nga diggante weex ak ñuul xamul muy firi diggante weex ak ñuul xamul muy firi muy guddeeg bëccëg kan la ci ñu ngi nuyu baax del ndokkeel di la wax bisimilah marhaban ñëw nga sa kër a Seydi Papa Samba bàyyi Samba Ba ñu ngi nuyu baax borom koppati bu rafet bi ak yeneen rafet yi xam moom lu boole xam nga ko lu boole guddeeg bëccëg weer yi lan la dafa ñuul ba dafa weex lim sol lan la dali lan la kon nag lu boole noir yi bala ñu koy ndekkeel baax keneen ki dun paate mbeng allahu akbar kii la tamit tànn pour waa nekk maire fii ci Cambérène bi kooku xoolal kooku jëlul ñaan fi amul xëccoo yaa koy dox maa ko wax loolu amul xëccoo waaw maa ko wax sax biñ ñëbal laa ko waxee gannaaw loolu ngeen dégloo Mouhamadou Makhtou Laye noonu la Mouhamadou Makhtou Laye Mouhamadou Makhtou Laye ñu ngi nuyu baax sëriñ bi yéen ndokkeel baax yéen a baax yéen a sell jërë ngeen jëf ak Seydou Makodou Ndiaye wax nañ ko léegi waaw ak Gumbala ak Thierno Sow mi nga xam ne dëgg-dëgg ko baax ci Sami Ndiaye la bëgg ma lool ku dee bëccëg
nekk moom famille bi yëpp ci xadar bi lañ bokk famille bi yëpp ñu ngi ci xadar bi te tay yoo xam yàggoo xam dara saw mi mooy ko baa ko sell ñu ko ndokkeel baax imaam mi Touré ñëw na fi léegi imaam Touré moom tey léegi la fi jógee ak délégation sama dëkk nag caaxo cuuf léegi nag gars yi dañuy bañ caaxo cuufu amul caaxo cuuf suñu ngi bind da nga ñëw ma wax leen ko boo la ngay bind da nga ñëw ba ca ma wax leen dëkk maa fa dëkk moo tax te moo gën a maanu man maa fa dëkk fa laa juddoo fa laa yaroo sama bàyyi fa la dëkk sama yaay fa la dëkk foofu laa xam nga lu waral loolu dafa am benn dëkk bu nekk à côté dëkk boobu dafa siiw yàgg fa law ñu ko tuddee Diofior ñu ko tuddee Diofior caaxo nag ñëw ci ginnaawam sanc fa léegi nag bu dee caaxo gars yi xaw a tëb ba caaxo daa bëri am na caaxo njigaan am na caaxo man laayeen daa bëri ay caaxo léegi nag bu dee caaxo ñu ne ban caaxo ñu ne caaxo Diofior caaxo bi ne nag Diofior mooy caaxo Diofior seen kenn ci ñoom waaw kenn ci ñoom wala mbooloo ci ñoom ñoo def délégation ñëw fii tey ah Seydou Ousmane Ndiaye mii nga xam ne moom ndeysaan mooy sama grand frère kii mooy sama bopp mooy sama yaay kii moom ma bëgg lool ngir subhanahu wa taala bu ma ñëwee ci Cambérène de këram laa njëkk a dal musuma ko fay benn dërëm mu ëpp ma lool dafa jox may lekk da jox may naan ku baax ñu ni bàyyi te kii man bokk nañ ñi ma jàng xam nga gars yi dañ sax ngay jàngu da nga jàng lu bëri waaw mu ne xeet alquran nee na faqru minal waaw kay man ne li ma yomb mooy xul wala bokkal naa ko léegi da ngeen bëgg a bañ te kii ba ma jàngal man kii moom moo jàngal arab kii mu ngi toog fan te moom maamam moom it tala alquran ba si bi ma te xam ngeen ko doon nga xam jàng na baa laam siin mimar liif lam cekkante ca kaw asaqeer liif laam raa cekkante ca kaw haa miim liif gaaj nunar liif laam raa cekkante ca kaw haa lonku yaa mimara jànguma bàyyi ma ñëwaat feneen ma ne bi as mi laa hi ra maa ni ra hi mi li ko jàpp dana ko wax bàyyi ma ñëwaat ma ne bismillaahi rahmaani rahim ku jàpp dana wax nii bàyyi ma ñëw fere 80% bi bismillaahi maa ngi sax sama jëf yëpp ci turu Allah kuy Allah arrahman yàlla ma xiwal ñëpp ci àddina bii comme nekk na yéen ak yéen ceeb rahim nag dafa seete ñu baax ña àllaaxira jàng ma alhamdulilah yëpp ñeel na yàlla xam nga bana bana hamdan qaddim lil qaddim loolu non boobu nag dana course waaw dana course nañu course baax nag nañu yàlla course bi xam nga daal di wane hamdan qaddim lil am na qaddim lil am na addi lil déedéet du noonu laaj mënum doon da nga ne hamdan qaddim rek hamdan qaddim rek yàlla faqat mu ngeen ci asal Cheikh Mawla da ngay baale ma de waaw Cheikh waaw ça va sant yàlla sant yàlla waaw. macha allah. waaw. alhamdulilah ñu ngi lay baax ñu ngi lay baax. ndeysaan yow xayr yi. amiin da ngay ne woon ne am nga ni xadim rek yàlla mooy xadim looy waxaat xam nañ xadim mi lil xadim xaqutul Muhammad am nañ xadim lil xadim xadim rek waaye ñaar xadim boo amee am nañ xadim lil xadim ngay wax muy dal mosal sax ak yàlla looy waxaat xam nañ xadim rek lil hadis muy seet ci yàlla
benn al aziz encore li xëttiin may bàyyi dafa ngeen muy loolu laaxiru zaahiru baatin loo ci man siru la du xaddim ruu la du xaddim xadis am dama yaram wax dëgg xaddim luy wax xam yàlla mu xëy ci xol la xëy waaye du ñu sonal loolu la gaaw nañu ñu ndokkee gars yi waaw. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci ya Rasulullah di bég ci jataay bi di ñaanal sang bi yal na yàlla yàggal ko jataay bii de ñun ñeet war nañu tënku ci sunu borom ni alhamdulilahi rabbil alamin bàyyi Seydina Issa di taawu xalifa bi Seydi Abdoulaye moo nu yabal ànd ak jëmm yu tëdd yi ni itte yi ko xoj tey dafa am benn forum bu mag ci Yoff mbokk Yoffam yi ñoo ñëw ni ko mu présider ko ubbil ko forum ni kenn nee na moom jëmmu boppam moom rek moo ko doy ci sa ci jataay bi nee na mi ngi lay siyaar di bëgg ndax maamam de moo ni woon aji boo daaye lay waaye nee na tool bi jàppale nga ko ci gën gi rafeti jàppale nee na bu ñu toogee kenn déggu leen yéen da ngeen leen doy ndax yéen leen aw ci tool bi kon nag du ñu def lu di la ñaanal yàlla ak ñi lay jàppale ñëpp ñu tudd leen jullit ci béréb bii ñuy tax kemmi di ñaan yàlla sama borom ku yàlla téye doo jéng doo daan yàlla yàlla téye la mu bëgg lool nag ni moom nee na moo bëggoon teewal bopp waaye benn forum bu mag la ka waa yoo fi ñëw pour mu ubbil leen ko présider ko ni kon moom mooy ñëwal fii bopp nee na mi ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla sama borom bi yal na yàlla def fi jàmm yàlla yëkkati martaba yi nangul suñu jaamu te defal nu wér ak wérle defal nu jàmm ju saxa saxa sax nee na daal mi ngi sant ñëpp di leen ziar allahumma salli ala sayyidina Muhammad kii nag def na woon moo koy ziare. waaw baax na sa borom jazakumullah xayr. waaw jumaa ji. lu bare jox ma. moom fierté la ñun dañu am fierté dëkk ak moom do ku muy àndal ku yiw ngay ne fu la fekk yaa ngi yore kurus bu seer ngay sikkar nit ñi nag bëgguñu ko baax ay wax rek gis nga man nii buntu këram dóor naa fa brique ngir moom ba ñu yóbbu ma police moom mii waaw buntu këram laa la wax dóor naa fa nit pii ci jumaa ji muy wax ma dóor ko brique ma ne ko barki Seex Abdul Qaadir Jilaani defal fu la neex du mujj fenn moom ku baax la ñun nag ñu ngi lay sagoo bu baax di la ñaanal gudd fan ak wér te yàlla barke la taalibe yi ak njaboot yi jërëjëf kontaan nañu bu baax nga ñaanal monsieur le maire nañu bu baax duñ paate. waaw Ousmane Ndiaye laa nekkoon sama mag la wax naa ko léegi moom ak sama grand frère Jim Ndiaye ñoo daan ànd. waaw kii doomam la ak asparo rakam la Seydou Lamine Ndiaye waaw kay waaye laay marhaban laay jërëjëf laay ak jago ci kanam rek laay waaye yow yéen ci kanam incha allah laay jërë ngeen def moom Lamine mii ok jazakumullah xayran laay jërë ngeen def pardon kii rakam la macha allah moom bi ngi bitim réew di fa liggéey di daan doole kon Ousmane Ndiaye ñu ngi lay sant ba di la gëm di la ndokkeel xëy dafa xat waaye bu xatu doon am nga fii kàddu waaye tamit jot na te ñu ngi par pour dem waaye nag yow fële boo ñëwee am nga borom te yaakaar naa da nga ñëw foofu moom ëpp naa bañ a ñëw àdduna yëpp ay ñëw àdduna yëpp ay ñëw. délégation monsieur le maire Babacar Diassé Kër Massar ak Alek Thiam ñoo ñu may ndox mi ñu am nii
seetal ndox bi ñu employé nii ñoo ñu ko may waaw. waaw voilà mu ngo ñu ngi nii Babacar Diassé Ibrahima Ndiaye ah sama doom baay la waaw baax na jërë ngeen jëf ñu ngi wax bisimilah marhaban yeesal ak jàmm jërë ngeen jëf ah suñu nijaay la moom waaw kii mooy borom Fuuta mburu di Fuuta wallaay jot na waaw damay dee ne takkusaan jot na ma ne ko xanaa paas na ke waaye nag xamaa takkusaan mooy Seex Tijaan takkusaan du jeex mooy Seex Tijaan je suis pare léegi ñu julli ko kii toog nag benn muqaddamu Cheikh Ibrahim la di muqaddamu doomu Cheikh Ibrahim Baba Lamine Seydina Ousmane Konté mu ngi nii toog ca jotaay bi di soppi bu baax bëgg àdduna lool bëgg sama yaay lool waaye maa la gën a bëgg mais laay maa la gën a bëgg man ñëpp la bëgg gis nga sëriñ bi man aalam bi ñu doy nii sama xol bi su fekkee ne am na ku yàlla mbiri ci aalam bi Sëriñ Ndiaye Bay la yàlla jiitu man laa ilaha illallah waaw ak mi bëri noonu nag waaye noonu yi baax na noonu Ousmane Ndiaye dama toog léegi mu jox ma benn affaire benn audio naka ba ngay tontu gars yi ci la muy xilaafa sax maa koy seetaan mu ngi nii man gars yi xam nga lii xilaafa xam nga xilaafa baat arab la xilaafa billahi la si la ilaha illa hu maa sa bu défi ci xilaafa ku xam lii xilaafa kay xam luy xilaafa xilaafa rek yow ma la xam nga bàyyi yaa may ahad yéen tu may Muhammad xilaafa bàyyi bu nekkee xilaafa ma lay la laakin isa romtal illaha wa zikru alayka arkani xilaafa lan la moom yow xam nga ne xilaafa xam arkanu xilaafa ak muuti xilaafa encore moo ci nag dafa jàll ma ko gars yi xam naa ko de du xilaafa kese de xilaafa am na ay arkaan ni isa amee arkaan nu xilaafa amee arkaan gis nga nuboo bi nuboo moom xanaa am na nag nuboo waat wilaaya am na wilaayaat xilaafa kasaalik ndeysaan waaye itam nee na kiñaan day lakk jëf ni njarwañ ni safara gi def njarwañ waaw ba tey matara benn la xam nga njarwañ dafa war ko boole si safara da koy effacé kiñaan noonu la mel day lakk si jëf da ko yàq ak asatu lay suuf ku ñaan du nekk sang ku ñaan du nekk sang billahi la si la ilaha illa huwa asamaan si képp ku bi tuum suuf si ku fi dox ñëw ñu ko jëlee Sénégal mu ngi sa njëriñ maa ko waxee te waxaat maa ko wax waaye ku bëgg ñëw essayé rek xam nga gars yi dañoo am problème ci Sénégal mbërgi démb mii ay bàyyi mbërgi démb la woon te mbërgi démb ak a baax mbërgi démb tey ëllëg gannaaw xam nga mooy la mbërgi démb mooy xaafu démb mooy laaxu tey mooy jëbëru ëllëg ma la ko gannaaw naa suuf mbërgi démb yàgg na baax na mboole ku yaakaar ne ay dof lañ yow yaa fu yaa gën a dof ñëpp ay intellectuel ay jàngkat ñoo topp ay jàngkatu arab ñi man arab loo waaye seen arab yi bi ñëwee fi da ngay laf teg ko fële laa wax dama koy téye poño ko sànni bi ca àll wax ne xam-xam ba pare ñu lay bala ngaa dee ñu bëgg a nax ne gars yi bi la bëggee nax xam li lay naxee yàlla mu ngi ci diggante ñaari mbindee di nga jàpp dara fa di nga ñaari mbindee dara ñëw fa dara te ñu bëgg a nax nag non mbind yi dara ñëw fa biir ñaari mbind yi yàlla fa yàlla di mbind mën a ne awal du mbind aaxal du mbind zaahir du mbind baax du mbind de yàlla wax man yàlla maa nekk maa mujj maa fi maa ne am na ñàkk mbind fa mbind amutoon njëriñ xam fi ne am na fan la mooy fay la ko kenn moom kenn képp ca asal loolu gars yi bu ñu lijjite mooy lan luy lëwalu luy laaxaru luy zaahiru luy baatu ak kuy awalu ak kuy aaxar kuy zaahir kuy baatu te yàlla képp ku jox awal kese boo dee dem safar yàlla ku ne mooy awal boo dee dem safar yoon tam moom ku ne mooy aaxar kese boo dee dem safar Cheikh Tidiane boo demee Zahir kese boo dee dem safar Baye boo demee baati kese boo dee dem safar
ku nekk ñoom am na ay anhaaru min ndax naw la yoon xëyal ko leen wax nawr anhaaru min mahin la wax anhaaru min waaw soo bay ne wala mu fexe nag ñu guddi safar yàlla boo naxaru min mahin naxaru min laban naxaru min xamr min asal yàlla waxu naw anhaar lay wax nii ne yeewu ci yàlla ñu bëri def ne xam yàlla te xamuñ tus Sénégal yi ne ñu bëri woo te xamel fi xamuñ dara wa kullu yaddahu li wisaale lay la te bàyyee wax lii bàyyi ngay wax bàyyi ma ne wa kullun yaddahu li wisaale lay la waaye wa lay la te wa kullu wa lay la wa barhaamu yaa ma na aynul bahari kon gars yi guddi na maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara guddi na rapidement waaw awa jóg nga nee mu ngi dem ndeysaan aw bulu këram nee na ma ngay dem xam ne dafa sonn yow daa nga sonn de ba diggee ba bët sax daa nga sonn lool xam nga li ñu ñaax Sane Ndiaye ñu ne moom moo fekk moom dafa am asma te bu toogee daal day dóor ay xam naa man yàlla ma dimbale loolu dimbal yàlla dama koy sant yàlla dimbal yàlla man mën naa doon daj nii daj nii ba ba set ko doo ko def nii loolu yàlla ko may waaw xam nga ci mbaaxu yàlla lay waxee nag boo ma sama mbaaxu yàlla ci lay waxee xaaral bu guddi 10 lay toog 10 heures ba bët set nii yaa ngi li gën a garaaw sax nga xam ni da koy def di ko soxla ay sabab yooyu du ma ko jox du ma ko soxla te doo mën a kat te nit doo ko la waaw kon yaakaar naa jeex na kon jeex na waaw kon nag gars yi maa ngi nuyu mboolem muqaddam yi fi ñëw yëpp muqaddam yi fi ñëw te gisuñu la demuñu fi yegg si ñu lay nuyu di leen ndokkeel baax jamaa bu nekk ak muqaddamam man nag dama nuyu waa Saloum dama nuyu waa Gambie dama nuyu waa Casamance dama nuyu waa Fouta ñoom Podor ak yooyu ba Matam dama nuyu kenn waaye ma ne nuyoo ci alhamdu mutlaqan li zaatil baari suma salaamuna ala almuqtaari basri wujudi markaz al asrari sirri suhuni bañ mel aka qadrihi naw ni ne ko salaam aleykum jaajëfee Cheikh Ibrahim ak mbooloo mi gis nga liñ dégg fii ci tànt bi dañuy doy buñ demee sa gàmmu nga dañoo invité ay nit luñ dégg dañuy doy siyaare bi mat na buñ demee ci tànt ba buñ dañoo invité ay nit am protocole sànni yaay li ñuy wax ci siyaare bi wax na ko lu mu waxat dañuy doy ma ne beneen bi président Souleymane nee na Souleymane mi yor protocole bi nee na bu kenn dem di xaar sang bi ci buntu këram pour ànd ak moom dem tere ak a bés ci gàmmu gi na ñëpp dem ci tànt ba xaar fa sang bi. kon baax na mbokk yi incha allah comme ni ngeen ko déggee ñu joxante rendez-vous incha allah fële ne rek ci ACAPES incha allah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sang-sang yi di leen joxe rendez-vous incha allah ci kanam. ci gàmmu gi xaar fa sang bi doon ñëw.